réew mi naqariwul ci ku jub ci ñi nga xam ne ñoo daan paccoo xaalisu réew mi ñu koy sàcc di ko jox di ko jëmalante ci seen biir ñooñu rek ñooy jëg génn yu waaye képp ku nekkoon ci lu jub démb réew mi ni muy doxee neex na la loolu mooy dëgg del f ah ci kaw bismillah waaw salaamaaleykum le grand Tounkara. ziar nañ la del no naka affaire yi waaw yàgg daal di la yónnee message si Facebook 1 million bi message mais da nga may laajte sama numéro su ma la yónnee doo ma def signe quoi. yàgg naa di bëgg di déggante ak yow ça fait des années. macha allah comme tey moom jot nañu waxtaan. maa ngi lay nuyu bu baax di nuyu ku nekk si panel bi yëpp. ñu ngi lay fay bu baax a baax a baax a baax. Sénégalais laa doomu Tamba ne Canada laa nekk quoi maa ngi Canada. ah macha allah naka foofu mbaa seddul trop. moom c'est dina on est à moins 30. waaw. fan nga nekk fan nga nekk. man maa ngi Montréal Saint-Laurent. Saint-Laurent. ok international bi quoi. ah macha allah. maa ngi Montréal quoi. waaw xam nga Sénégal vraiment man après bu ma tukkee ba léegi lu ma jot a gis ci extérieur bi ak Sénégal justice bi ba léegi dafa feebar quoi. boo gisee nit di am fit ba gëm ba ñemee dem jël kër jàmbur jël ay papier am fit di dem siyeloo ay doomu jàmbur ay jàmbur këru jàmbur jël ko am fit loolu ba pare dañ ciy boole ak sérédu non parce que Sénégal justice bi ba léegi moo des seen justice bi dafa feebar. Sénégal justice bi dañ ko war a xoolaat ko ba kenn du ñemee laal alalu jàmbur kenn du ñemee laal yëf jàmbur. mais en tant que justice bi réglé wuñu ko. ku neex waay mu def ko. naka ngay amee fit jël papier jàmbur kër jàmbur di dem di signaloo ay jàmbur bari naa génn leen si kër gi ñu jël kër gi tey kooku dafa defoon pour def lu baax. yow amoo loo koy fay bu dul bon. amul lu tax nit ku ñuul nekk contraire lu tax nit ku ñuul nekk faux. lâche nit ku ñuul dafa doy waar. da ngay gis nit mu nekk si suuf nekk si problème nga jàppale ko moom amul lu mu lay fay. waaw lu dul banditisme waaw. bu dul rey la. manque respect rek. amul lu mu lay fay. bu dul yàqal la. te moment difficile yaa taxawoon di ko jàppale di ko orienté. loolu mooy nit ku ñuul. moom amul leneen lu muy xalaat bu dul yàqal la. loolu mooy bu mën a sax nit ku ñuul mooy nit ku amul nit baadoolo xam nga am na nit ñu ñuul ñu baax. man damaa jàpp ni man xam naa ni moom arjana. tubaab bi gëmuñu yàlla gëmuñu yonent bi de mais xam naa arjana nit ki ñuul yàlla di leen wax taxaw leen fale d'abord ma ñëw si yéen ñun nit ñuul yi dañuy taxaw si dañuy yàgg si raadu. non du affaire nit ku ñuul rek xam nga nit ku ñuul am na ñu baax. bari na mais donc voilà donc nit ku ñuul ni mu amee ku baax noonu la amee ku doy waar tubaab tamit ni mu amee ku baax la amee ku doy waar. nit kay waaw nit ku ñuul moom bu bonee bon na de bu baaxee tamit baax na loolu moom dëgg la. malheureusement mais man moom affaire yi daf maa def kaagu affaire daf maa def feebar moo tax léegi da ngay gis jamono bi da ngay gis nit ki sax nit ki mooy tax nit ki du bon da ngay def ba di bëgg def lu baax mais da ngay xalaat est-ce que kii du ma ko defal lu baax du ma fay lu bon moo tax nit man lu may wax nit lépp looy def jégal yàlla nga def ngir yàlla nga yéene ko sa biir xol ngir yàlla nga def ko après boo amee déception day fekk ni yàlla yow ngir yàlla nga defoon yow doo musa am regret parce que ngir yàlla nga defoon mais boo demee ngir nit ki tôt ou tard da ngay am déception tôt ou tard da ngay regretter te jaru ko adduna dara jaru ko fii wax dëgg yàlla loolu mooy dëgg. dara fekk rek Sénégal la ñuy yëpp waruñu soxorante si biir waruñu iñaanante si biir ñu dañoo war a def union ñu bokk nekk booloo benn ñu nekk ay l'islam ay musulman lañ musulman warul def lii nit ku julit warul def lii waaw xeefeer sax du ko def xam ne ñu xam ne xeefeer bu ko def tubaab bu ko def ay ñu xam ne gëmuñu yàlla gëmuñu lu xam ne bu ko def ñun lu gën a pire loolu lu gën a pire boobu la ñuy def waral loolu lu ko fi jar ku gëmul yàlla moom gëmoo yonent bi gëmoo jour àllaaxira dina am gëmoo benn jour bés dina ñëw ñi ñëpp dañuy jógee fii jàkkaarloo ku ñu fay kumbi lu la neex defal en tout cas. lu la neex defal waaw man kontaan naa moom vraiment macha allah man moom su ma mënee am sa numéro moom dina ma neex trop ñu déggante de temps en temps. su ma amee ay idée ma wax la ko su ma amee parce que maa ngi fi damaa wét ñu déggante ak yow nga may orienté parce que Canada ak Amérique c'est la même chose. vraiment yónni naa sama numéro ba sonn si Facebook bi. waaw léegi jëlal sama numéro bi après nga bind ma nga wax ma kan la après léegi dina ma mën a faciliter ñu ko communiquer jëlal 347 comme da ngay def 1 347. mais yéen sama numéro mi ngi ci kaw 1 million bi boo demee ci kaw page 1 million bi sama numéro mi ngi foofu. salaamaaleykum Grand Tounkara. waaw ziar nañ la. maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Ali Sène. dinaa nuyu waa. voilà nuyu waa panel yëpp.
ñu lay fay ñu lay fay. wala Ali j'espère que xamee nga ma. waaw waaw. man maa blessé woon ci manifestation yi ci ma ñàkkoon sama bët. waaw waaw waxtaan nañu. waaw maa ngi nuyu waa panel bi yëpp. defe naa gise nañu fii yaa ngi fii léegi no waaw maa ngi Ohio fu mu toll nii. waaw gise naa ak yow gise nañu. maa ngi Ohio gise woon nañu fële ci jamono. waaw gise nañu. indépendance bi waaw. waaw gise nañu. dinañu jokkoo sax après yow boo paree sax di nga ma mën a woo ci suuf ñu gën a jokkoo noo def. gis naa la si sax ci sa WhatsApp gis naa la message nga la man la Ali Sène. oh boo kii di nga ko gis quoi. léegi nii ah. waaw boo xoolee di nga ko gis benn numéro 614 373. ok. gis naa si WhatsApp numéro bi nag daa amul photo profil. mi ngi nii ça va grand man la Ali Sène mi ngi nii. ok très bien. jot naa waaw. mais maa ngi nuyu waa panel bi yëpp rafetlu vraiment sa waxtaan yi chaque jour maa ngi koy topp. xëy na tey laa am chance nga jël ma mais boo xoolee chaque jour maay def demande. mais teewul ñoo ngi déglu rafetlu idée yi. dëgg la. ma ne dañ laa yàgg a topp depuis ñu nekkee Sénégal ba léegi yàlla def ñu ñëw fekk la fi tamit loolu lépp nga fekkee itam doon lu vraiment rafet tamit. waaw may ñaan rek sénégalais yi. ñu jàppale nguur gi te protéger ko. dëgg la te loolu la ñuy def de Ali. bàyyi leen xel dara man ñun dañuy constant man maa leen garantiral ne dañoo jël sérieux rek ne tekk di seetaan kuy jëf yëpp jëf waaye bis bu ma fi génnee lépp day teguwaat ci yoon bu soobee yàlla. waaw nguur gi moom dinañ leen aar par force ku mu neex nga toxu nag beneen continent loolu sa problème wala beneen réew waaye nguur gi moom projet bi dinañ ko aar ñun par force incha allahu rab. xam nga ñun nguur gi dañ cee daj lu metti avant nguur gi di fi toog. daanaka ñàkk suñu lépp. man daanaka kër gi ma dëkkoon nga xam dëkk naa fa 11 ans. gën nañ ma tegoog ndax projet bii. ndeysaan. jour lañ ma indi lu huissier. te lépp ci coow lañ ci woon. ndeysaan. mais nag lépp sant yàlla. mais waruñoo ñëw ba fii nag ay individu yoo xam ne kenn xamul fan jóge ñëw bëgg a yàq li nga xam ne Sénégal ñoo ko bëgg ñoo ko liggéeyal seen bopp. je suis en direct je te rappelle tout à l'heure dès que je finis. voilà vas-y. parce que boo xoolee si Facebook quoi def naa si message bi man la def naa si. Delpha demal ci sama kaw xoolal Facebook bi ci kaw sama numéro ngi foofu. ok ci profil merci. mën naa ne mooy nguur goo xam ne 100% sénégalais nga xam sénégalais ñoo ko xeexal seen bopp. du nguur goo xam ne nee nañ benn réew tugal moo fi teg ki fi toog. loolu mooy dëgg. xam nga dañ doon wax ne ku toog Sénégal France moo la fiy teg wala Angleterre wala Allemagne loolu nguur gi kenn du taxaw wax ko. nguur gi la ñëpp mën a seede ne sénégalais yi seen bopp ñoo ko fi tegal seen bopp. kon nag du ñu seetaan ñeneen ñëw du ko yàq. benn président bitim réew lu fekk sa den ne maa jàppale ñi ba ñu toog. ñun ñu ko tegal suñu bopp nag ñun dañuy taxaw aar ko. te Sénégalais yi bañ a yàkkamti parce que àdduna dara mënoo ko am te nekkul da nga cee boole muñ. mais nit mënoo taal tey togg léegi ne toggoog day ñor léegi ma lekk ko léegi déedéet. waaye ma ne la ay tappale la gis nga sëñ bi. Ousmane Sonko waxoon nañu laataa ñu koy jox réew mi. nee nañu. defar day jël temps même moom bu ñu ko waxul sax xam nga tey par exemple ñun ñu nekk Amérique am na ñetti téeméeri at ak ñaar fukk ak juróom-ñaar wala lu ko ëpp ñetti téeméeri at donc mënuloo bëgg a defar réew ci jooni Sénégal buy mel ni yenn réew yi amaana man du nga ko fekkee dina baax nag léegi nii dina baax dina mën a demal boppam waaye soo bëggee Sénégal mel ni Paris mais day jël ay at pour ñu defar ko ay bandi la ñu dénkoon réew mi ñu jël ko di ko saax-saaxee di fa def lu leen neex léegi tey yàlla dimbali ñu indi ay patriote dénk leen réew mi mais ñoom day jël temps pour ñu développer Ousmane barki démb rek bi mu demee Louga démb mais wax nañu ko newuñu 60 projets 60 grands projets ñooy waaj a tàmbali ci réew mi. léegi nag loolu nga wax. waaw. nit ñi seen bopp dañuy xam nga Sénégal dañuy mën politique boo xam te ne bii jox ma lekk léegi politique boobu la te politique boobu nag la fi Sonko jëlee. loolu dafa jeex. boo gisee moo métti ñu bëri parce que ñu bëri dañ doon dund ci kaw nguur gi parce que boo xoolee askan boo xoolee nguur gi ñu doon gis seen bopp yëpp boo xoolee matu doon 1000 personnes te loolu
jiite réew ma mais tey bu kenn ku ne lii la arrangé maa di nga bëgg kese ngay xool di ko wax moom réew mënta jëm kanam. mooy dëgg de. ay nit mënuñoo xeex bu teg fii gouvernement boo xam te ne bii defal légal te gouvernement ñëpp ñoo ci d'accord jox leen xam ne jox leen lépp benn groupe indi ci di jóge fee di wax loo xam te ne bii teguwul boobu loolu mënul ne. xam nga réew mi ci kan la naqari fi mu toll nii ñi daan dundee xaalis réew mi waaye ñi nga xam ne ci jub lañu nekkoon réew mi dafa neex ci ñoom réew mi naqariwul ci ku jub ci ñi nga xam ne ñoo daan paccoo xaalisu réew mi ñu koy sàcc di ko jox di ko jëmalante ci seen biir ñooñu rek ñooy génn yu waaye képp ku nekkoon ci lu jub démb réew mi ni muy doxee neex na la loolu mooy dëgg. parce que njub mooy tax lépp teg lépp baax gis nga réew bu tegul ci yoon réew moomu lu mu neex mënta avancé. mën naa neex nag ay quelques années mais day ma baax rek. mais Ousmane Sonko li mu bëgg a teg ci réew ak Diomaye bu ñu jàppalee teg réew ci yoon su kenn ku ne fa nga ne nga yelloo ko ñu bañ a xool kii mooy kii mbaa kii mooy kii kon réew mi day yàgg ne dina jëm kanam. ñu leen di ñaanal rek di ñaanal Sénégalais yi rek ñu def patient jàppale nguur gi. yow it ñu lay massaw nga jéggal ma sax bugguma di ko wax waaye sénégalais yi xam leen kii ngeen di waxal nii suñu frère la kenn la ci ñun dafa ñàkk bëtam ci manifestation yi bët bi baaxatul ak comme ni mu amee nag ñu ñàkk seen bakkan mu am ñoo xam ne dañ leen emprisonné waaye suñu frère bi dafa ñàkk bëtam ci manifestation yi benn bët la am léegi te dégg ngeen pas-pas bi nekk ci moom ak ngëm-ngëm bi nekk ci moom jëmale ci projet bi nekku fi di xalaat boppam wala di waxal boppam lépp lu muy def mi ngi xalaat naka la ñu war a mën a def pour réew mi jëm kanam donc frère ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax di la massaw dégg nga te incha allah xam naa dinañu jokkoowaat ci kanam tuuti rek bu soobee yàlla bu ma paree dinaa la woo parce que bëgg naa la laaj xam nga yeneen ci mbiru doxalinu dëkk beeg yooyu ak dëkk bi ni mu demee nii ndax yéen ñëpp yéen a ngi ci jàmm mbaa yéen waa Columbus yéen ñëpp yéen a ngi ci jàmm foofu rek. waaw wax dëgg ñu ngi ci jàmm bu baax a baax ñu ngi ci jàmm bu baax. voilà donc lu la kii rek après ñu jokkoo ci suuf jërëjëf merci. jërëjëf voilà donc ñu jël el phénomène waaw ñu ngi lay ziyaare bu baax a baax. mais dama ko changé récemment c'est Dofu Pro de Facebook. Dofu Pro léegi nag yow tamit nag léegi comme pro yàlla def na ñëw na léegi nekkal nit ku wéeru pro rek. ah loolu ma jamono yooyu noonu déjà dans les réseaux sociaux munoo woon def leen munoo woon def tout munoo woon def dara. dëgg la. mooy woon pour se échapper woo kii. dëgg la. en fait du genre maa ngi rafet. luñu bu baax ñi ma fi fekk ñu leen ziar ñoom ñëpp. ñu ngi lay fay. man nag je vais dire que man li ma andi c'est dans le cadre de la jubanti quoi. waaw jubanti waaw déjà xam ngeen sujet bi ndax man sama gars yi moom dañu am problème ne jàpp ci sujet bi rek. tey suba rek maa ngi doon def live ak yéen daal. waaw léegi ñëwal lu ci sa loo ñu bëgg a baaxee ci jubanti bi. Aïcha. dans le cadre de jubanti soo demee zone sud bi. dans la zone bananière dafa am ay dëkk yoo xamante ne mun naa ne c'est de Tamba à Kolda. mu nekk zone boo xamante ne fleuve Gamba pare gars yi di ko béy banaan. léegi nag dafa am ay nit ñu jóge ko yeneen dëkk. ñoom accaparé wu terre yi des centaines d'hectares des centaines d'hectares am na ay vocal yoo xamante ne moom moo ko def vocal jox ma ko léegi ñooñu dafa ñëw accaparé tool yi di leen liggéeyloo par année di leen di fay après 12 mois parce que banaan day def 10 mois voire 11 mois doogu mun a produire nga jaay dooga ñëw fay. par année la leen di fay. par année. et ça c'est pas le pire mooy dañu am nag ce qu'on appelle des subventions mensuelles. Chaque père de famille a une subvention de 15 000 francs par mois. 15 000 francs, je vous dis. Père de famille, vous n'avez 15 000 francs de l'effet par mois. Non, attends. 15 000, madame, ñetti junni CFA. Je le jure sur le Saint-Coran.
mais yow dañu war a am émission bu spéciale dañu war a woo les témoins dañu war a wax ak yow wax ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen waaye nag demal vas-y jox ñu prix bi rek. waaw du genre chaque faire de am par mois muy benn. Deuxième bi mooy après les récoltes tu as un taux de 35% des recettes. Un taux de 35% des recettes ça veut dire que li nga liggéeyoon imaginons su nekkoon 100 000 nga am ci mois bi 35% nga ci am ça veut dire que si année bi su nekkoon 100 000 nga li la banane nga jaay 35% ngay am ça veut dire que 35 000 francs ngay am ci 100 000 yi sur ces 35% tu dois rembourser les 15 000 francs yu ñu la doon verser chaque fin du mois pendant les 12 mois 15 000 francs yu ñu la doon verser chaque fin du mois da nga koy delloo ci 35% yi. Quand je vous explique des problèmes yi nga xamante ni c'est quelque chose boo mënoo comprendre te nag tu trouves des parcelles des dizaines d'hectares détenus par une seule personne. waa léegi yow am nga sama numéro. non yow xanaa ma dugg après Facebook xoolee ko. waa xool ko ci kaw Facebook bi après nga bind ma ne ma El Phénomène comme ça loolu day tax ma xam kan la ba pare nga yónnee ma ñu waxtaanee cas bi yépp parce que lii dafa laaj ñu def ci émission bu spéciale. Inch'Allah. pour ñëpp xam lii dëgg. su ma demee Facebook. waaw naa la envoyé naa jël sa numéro foofu après ma envoyé la ko Inch'Allah. voilà ñu ngi lay jaajëfal di la remercier bu baax. Merci beaucoup père. voilà donc gars yi comme ni ngeen ko gisee je pense que ma jël beneen nit rek kii la waa acca bismillah maa ngi jël am na benn tunkara bu fi dugg de tunkara moom suraxat waa akila allo aleykum salaam suraxata ziar naa la ah waaw mun a ñëw bokk benn dëkk macha allah ah baaxallu kay xam naa ko baaxallu sama cousin la yow yaay taawu baaxallu da nga ñëw Amérique yow foo nekk yaa ngi Amérique oh ñëwuloo Amérique yow ñëwuloo ci yoon bi quoi ah macha allah waaye mi ngi mel ni dégg nga wolof de yow yàgg nga Dakar de macha allah xotto rasulta macha allah waaw macha allah amina noari hajji bile tunkara oncle salaam aleykum masha allah ah masha allah ah masha kata negal le muñana kay masha allah masha allah noari tunkara awa tara Allah sereni masha allah noari amin tunkara noari amina tunkara salaam aleykum noari tunkara awa salaam aleykum voilà donc gars yi donc sraata noiri ok bizarrement samay jarbaat lañu ñii samay mbokk lañu personnel ils sont du même village Djidda vraiment c'est un grand plaisir defe naa bu ma juumul de defe naa dans les 13 ans dans astafurlah dans les 9 ans dans ce combat defe naa ñu ngi soog a am waa Djidda moom donc waa Djidda tamit léegi dugg nañu ci ñu ngi dugg ci la macha allah di leen jaajëfal